Ok internet et chers abonnés de la chaîne de la diaspora sénégalaise muy diaspora sen ñu ngi leen di dalalat nak fi ci diaspora sen di ñëwaat ak yeen nak manam ci xibaar bi nga xamné mu ngi amé won fele ci États-Unis ci état bi ñaan l'état du Colorado précisément dans la ville de Denver mu nekkon nak ben famille sénégalaise bo xamné dañu ñaxon sen bakken ci ben taq taq bu mag fofu nonu ci Denver comme ni ngeen ko xamé won rek kër gogou bo xolé ñetti doomu adama jotton nañ muccu ci taq taq bobu nonu ki di pap ja nga xamné mom moy porte-parole de la famille ba paré nek président ben organisation bi nek fofu non ci États-Unis buñ nan African Leaders Group jotna no xamal ni manam ci premier étage ben famille ka mom mo fu don dundu ci suuf nak ci la famille Diol bi manam don dundu néna nak manam Djibril Diol ay jamono mom dafa nekkon ci outum kër bimu nekkon ci outum kër gogou nak ci la tassante ak manam ben mbokam tu couleur bom nak mu ngi don woyo ci Demba Kà bom nak bo xolé manam mom kër gogou mom mo don dëkk ci premier étage Djibi Diol de kon manam bo xolé ci souf Demba Kà bobu nono nak bo xolé mu ngi won dundu ci kaw ak jabaram ak ben domam bo xamné tollon na ci 10 ans ba 11 ans ak ben domam bu xaw mak bo xamné manam amon na 20 ans bo xolé ci souf nak ki nga xamné moy jabaru Djibril Diol bimu démé États-Unis sax yagul manam 8 mois rek la fa def andak domam bo xamne manam 2 ans la amone neena tamit bo xolé rak Djibril Diol bop nekkon ci kër gi mu bokku ci tax tax bu metti bop nga xamne bokku na ci ñi ñak sen bakken mom dafa ñewon rek pour manam rendre len visite manam pour sét len manam mom muy jégon ci ben état États-Unis buñ nan Ohio lool moko manam bo xolé duggal ci tax tax bobu nonu affaire bi nak bamay am Demba Kà nga xamne mom moy borom kër gi toujours pap ja moy wax rek neena manam Demba Kà bobu dafa top bim tebe nak ci la amé gañu ci tank manam liñ nan fracture après nak ci la digelé domam ci mu top domam ji nak bam tebe après ci la ko jappé après nak jabar ji manam dadi top momit jabar ji nak bam tebe tamit amna gañu manam da am ben fracture bo xamné mu ko am ci ndig ba mom sax bo xolé dañ ko défaral ben opération bi ñu ko défaral manam ci ndegili ba jamono ju ñew xak yeen manam mu ngi hôpital Demba Kà bok nonu nga xamne moy borom kër gi nak mom bo xolé gañu la am ci tank manam ben fracture ba jamono ji ñi wax gene sax manam dañu plâtrer tank bi domam bi nga xamne tamit manam mu ngi won hôpital mom tamit genn na toujours rek pap ja moy wax neena manam ñom ñaar ñep genn nañ dom ji nak bo xolé physiquement dara daluko way nak dom ji psychologiquement won nañ ka top manam assister ko bu baaxa baax ak nax la won crowdfunding bi nak manam don xaliss bi nga xamne dañ ka duggal ci internet pour lu way am rek meuna duggal ci xaliss pour ñu meuna jappale famille Diol bobu bo xolé pap ja manam delu ci na ci lolu nonu neena nak Demba Kà bi nga xamne mom moy borom kër gogou nonu bo xolé yere sax desit ko ñaak na kërëm te jamono ji dara amatu ko mom dal neena bo xolé mu ngi wo ñepp mu ngi wo bepp doomu adama ci tuma sénégalais nek fofu non ñu xalaat tamit bu baaxa baax ci famille bobu nonu ndax ñomit bo xolé ñaak nañ lu bari neena nak jëmono ji ñom ñu ngi waxtaan bu baaxa baax mëna xol lan lañ mëna def rek ba nga xamné mom dina jotaat ci kërëm ba pare tamit lepp lu ñaakon rek mu mën ko am neena nak jëmono ji kok non nga xamné manam moy Demba Kà mom tarul sax bopam neena mom lim gëna tal ak liko ko national jëmono ji sax bo xolé manam moy famille Diol bi nga xamné ñom ñëpp dañ ci ñaak sen bakken neena sax day dem ba tok di yakar ni sax affaire bobu nonu photom la te bo xole manam ndogalu yalla la pap ja tamit mu ngi andi wat ay leral rek tamit manam ci crowdfunding bobu nonu nga xamne manam mu ngi en ligne neena nak crowdfunding bobu nak ñiko créé ñu ngi wuyo ci turu Amadou Dien ak Ousmane Ba ñoo ngi nonu nak ay xaret lañ won ci Djibril Diol neena nak bañuy créé manam crowdfunding bobu don bobu ñu def ci internet manam ñu defone
objectif bi ci $50,000 manam liñ doon xaar ci nit ñi pour ñu cotiser ñu mëna couvrir frais yépp ñu ko defoon manam tay ji ci $50,000 ndax bañ koy def xalaatuñ woné état sénégal bi manam dina jël en charge li nga xamné moy rapatriement corps bi ba paré tamit demba kà bobu nga xamné mo ñaak kërëm yaakaaruñu ni manam tay ji ni sen assurance kër gogou nonu dina leen mëna rembourser manam yaaku yaaku yoyu nonu motax ñu dugalon ko ba $50,000 bo xolé nak objectif bi dañ ka yox ci $50,000 ba $150,000 nak bo xolé ñi nek fofu non ci États-Unis que ça soit muy sénégalais wara américain ñu ngi leen di jappalé bu baaxa baax ci cotisation bobu ñu bari ñu ngi contribuer pour mëna yok xaaliss bobu non contribution ñu ngi joggé un peu partout sénégalais américain ak communauté États-Unis bi nek fofu non ñep bo xolé kenn de ci ci ginaaw ñom ñep ñu ngi cotiser ci xaaliss bobu non pap ja tamit bo xolé mu ngi léral né rek xaaliss bobu non dina am ben transparence à 100% bu kenn am xel ñaar wala mu am leneen lu mu ci xalaat bo xolé xaaliss bi publiquement lañ ko duggal ci internet bi ba ñep tay ji ni rek manam mëna ñoo gis ñaata la ñi ñi daldi cotiser kon manam bo xolé ben lendam lendam du ci am bo xolé nak manam tay sénégalais yi nek fofu non ci États-Unis américain xaaliss bi ñu jotta cotiser mu ngi toll ci pour le moment $186,642 bo xolé loolu lañ jotta cotiser pap ja nak bo xolé néna mu ngi rassurer manam sénégalais nek fofu non ak képp jotta cotiser ci xaaliss bobu rek pour dalal sen xel ne len ben lendam lendam du ci am xaaliss bobu non dina leer nañ par rapport ak ñom niñ ko gérer mbokk internet diaspora sen jërëngen jëf ba benen yoon.